Albousseyf TV Albousseyf TV fii ci Sikilo en direct ci takkusaanu Serigne Babacar Sy mu Mame Abdou Aziz Dabakh Mbaye. mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki ñoo ngi fii ci tànt bi nga xam ne fa tabarakallahu mooy takkusaan Serigne Babacar Sy mbokk yi ñoo ngi fii ci biir tànt bi gis ngeen ki nga xam ne mooy Dabakh gis ngeen jaayu yi nga xam ne moom lay jaayu fa tabarakallahu gis ngeen ñu koy sarax noonu waaye mbokk yi gis ngeen ne fa tabarakallahu waxtu bi tembe ñu ngi xaar koo xam ne mooy alhaaji Duudu Kende Mbaye wala jóge ba Tiwaawoon moo war a taxawee guddi gi waaye ki nga xam ne tey mooy Assane Sy di doomu Abdou Aziz Al Amin moo war a def conférence gi mbokk yi fa tabarakallahu gis ngeen ne tànt bi fees na dell waaye ñi nga xam ne moom la Abdou Aziz Dabakh Mbaye parrainé bés bi fa tabarakallahu sunu yaay ki nga xam ne mooy soxna Khady fa tabarakallahu dëkk fi ci dëkk bi di soxnaay Mamour Gueye moom it fa tabarakallahu ci kanam tuuti dina joxe ay teraangam ak cadeau yi nga xam ne defar na ko ngir delloo njukkal Abdou Aziz Dabakh mi nga xam mooy borom takkusaan Serigne Babacar Sy fii ci Sikilo nga xam ne jël na tur bi darajal leen ko ñoom bégte buñ ci bégte amul luñ ko fayee waaye ñoom it dinañ jël seen i teraanga seen i enveloppe ak seen i teraanga ak ay cadeau yi nga xam ne fa tabarakallahu moom lañ fas yéene jox waaye gis nga sunu yaay Ami Mbaye moom it mu ngi ci kon mbokk ñu ànd ak ñoom ci seen teraanga incha allah. Dabakh yàlla nga suuf sa baay jëfal te dese barke ba la ku la yéene jàmm yàlla nañ ko bokk képp ku yéene benn safaan yàlla yóbbu ba ca àll ba mu gas ko suul bu mu fekki kenn ku dara jaay na ma barke Cheikh si yàlla maa ngi gërëm Mamadou Gueye nag ñu waral lii lépp ndax Mamadou bu ko indiw doon Sikilo kon du ngeen ko xam Mamadou mi ko fi indi te di ko teg ci yoon bu doonoon sabar du ci dugg bu doon laam nit du ci dugg kon nag moom it dama koy gërëm di gërëm sama borom kër muy Ousmane Ndiaye ndax moom Mamadou Gueye ñoo bokk benn ndey kon nag ñoom ñu baax lañ kon nag lu baax loolu ñuy def nag ci ñun yal na leen ko yàlla fay ndax jubbanti nañu jubal nañu teg ñu ci yoonu siraatal mustaqiim keroog ba mu bëggee jël wir da daf maa jiital ba ci bay grand mu ne ma kii moo lay may wir waaw yaa nga maa wax ku la may wir ma ne ceel léegi nag mat nag dugal ñu ñu dem ba ca bay grand ñu tëj sama loxo teg ci moom nekk ne kii moo lay may wir bay biraan musuma ñëw mu jox la saafara wala mu jox la leen téere loolu ne ma demal aajo dana fay te li ma wax yëpp gis naa kon nag yàlla ngeen doon seen bàyyi ja te yàlla du ci dara dëgg saytaane su fi jóg yàlla ko yàlla suul dara jaay ma bu taxaw ci kii bi bu taxaw ci kii bi sama xol dafa fees ziar bu baax di sant yàlla ñu may ñëw ci bàcc bu tedd bi kon nag suñu mbokk ci yàlla suñu mbokk ci daanam muy soxna xam ndaw bi di nit ku baax koo xam ne lislaam rek moo ko ñor bés bi ngeen tuddee ko rafetlu na ko lool kontaan na ci sant na ci yàlla leer tey su amoon ak nag la ci wéram dina ko indi aday yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye kon ñu ngi kontaan bu baax te rafetlu li ngeen def yëpp ci noonu la ndax lislaam bi jënd su ci ginnaaw yaakaar naa fi tudd góor rek tudd nañ fi jigéen kon loolu ñu ngi ciy sant yàlla bu baax di gërëm jëf ji ci kàddoo bu rafet yi nga xam ne kàddoo bu lislaam rek la ñu ngi nuyu ñu ngi ziara ñu ngi sant yàlla bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa Albousseyf TV fii ci Sikilo en direct ci takkusaanu Serigne Babacar Sy
mu maam Abdou Aziz Dabakh Mbaye